bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy masalikul jinaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def ñu jëm ci tasawuf di fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak li nga xam ne mooy ruuxam di ko tëskiye di ko jegeel sunu borom subhanahu wa taala ñu tolloon ci bunt bi nga xam ne mooy tasawuf ci lay jàngale tasawuf ci boppam ñu tolloon nag fi nga xam ne fi la doon waxee ki nga xam ne dafa bëgg a beru wiit di jaamu yàlla ndax daf koo limoon ci kenn tasawuf muy al uzla muy wax nag ki bëgg a beru ñu wane am na yoo xam ne su ko gaaree du mën a beru waaye nag yooyu su ko ci dara gaarut mën naa beru moo tax mu naan isa afadat fikratan walam yutiq ala azan naasi bi sabrin yattafiq wa laysa sa tarafuin biha walam yuxtaj ilayhi lil masalihi naam amma ida ala asaahum sabara walam tufxitu fikratan wa nadara maanaam xam nga dañoo waxoon ne ki nga xam ne nit ci dañoo tàbbi ci fitna joo xam ne mënu leen caa génnee te ragal ñu yóbbaale ko wala mu ragal nit ñi yàq diineem bu jaxasoo ñoom kooku dañoo waxoon ne loolu su ca boolee doon koo xam ne aajowoon ko ci diine yu munta ñàkk kooku moo taxaw ci point bi nga xam ne su ko neexee beru su ko neexee ñàkk beru jaxasoo nit ñi aajowoon ko ci mel ne mooy imam joo xam ne mooy jiite wala mooy jàngale wala mooy jullee ne yooyu tudd doom yi yooyu aajowuñ ko ci ndax am na ñeneen ñu ko man wala bokkul sax ca ña ko man te boole ci itam jàpp na ne bu jaxasoo nit ñi mën nañoo yàq diineem wala ñu tàbbal ko ci fitna kooku mooy ki ñu waxoon ne su ko neexee mën naa beru su ko neexee mën naa ñàkk toog beru loolu la ki la posé woon benn question daal di laaj na kooku kon léegi ndax beru moo gën ci moom ngir fawaid yi nga xam ne mi ngi ci ku wiit di sellal di jaamu yàlla di beru te fawaid yooyu mooy ay yëg-yëg ak i leer ak i ngëneel daane wala bokkoon mu dem jaxasoo nit ñi moo gën ngir itam fàggu yiw wi nga xam ne nekk na ci jaxasoo nit ñi mooy likas bi xayrin yaxsulu yiw wi nga xam ne nekk na ci jaxasoo nit ñi nag mooy ay tiyaaba mooy jaxasoo nit ñi di dimbalante ak ñoom dañ ci jëlee tiyaaba ju baree bare ba ëllëg da ngay tonowu ci ay jëf yu baax muy laaj nag kooku su boobaa lan moo gën ci yooyu côté bee yaa ngi cay dabu ay leer ak i ngëneel ak i yëg-yëg ak yokkute ci sa diggante ak sa borom mooy bi nga wéetee di sikkar di beru di wéet di jaamu yàlla côté bee ci jaxasug nit ñi yaa ngi cay sàkku aw yiw mooy loo dolli ko ci sa téere jëf muy tiyaaba ci dimbalante ak ñoom loolu nag la laaj ne ñaar yooyu léegi lu ci gën ci ki nga xam ne maanaam disponible na ngir wéet wala ñàkk wéet loolu nag lay bëgg a àtte daane moom kat bu ca boolee mel nii ak nii kon lii moo gën ci moom su melee nii nag lii moo gën ci moom loolu lay wax nag ci bind bi ñu toll nii moo tax mu wax ne isa afaadat bu fekkee jariñ na moom beru ga fikratan xalaat ci yàlla wala mu yutiq te mënul bi sabrin ci muñ xalaa azan naas ci lori nit ñi yettafiqu gug dana dëppoo walay sa saa tarafoin te diit muy boroom ak puukarewu bihaa ci bero googu walam yuxtaj te aajowowun ilee jëm ci moom lil masaalihi ñeel intérêt yi nit ñi ci wàllu lislaam naam waaw nee na waaw wiit beru jaam yàlla de mën naa gën ci moom ci kaw anam gii may wax mooy doon na koo xam ne wiit gi jaam yàlla dana ko jëriñ ci xalaat ci yàlla isa afadat fikratan dana ko jëriñ ci xalaat ci suñ borom subhanahu wa taala te itam nee na moom doon na koo xam ne itam munta muñ lor ji nga xam ne nit ñaa ngi koy lor bu jaxasoog nit ñi lor gi ñu koy lor mënu ko muñ te bu wéetee wéet gi dana ko jëriñ ci yàlla te boole ci itam wéet gi jibluwu ci puukariwu rek ngir wéet naan damaa jafe jibluwu ci loolu mooy walay sa saa tarafuan biha boole ci itam duñul koo xam ne nit ñi dañ koo aajowoo ci luñ mënta ñàkk ci wàllu diine walam yuxtaj ilayhi lil masalihi naam nee na yi bu amee kon nee na mu wéet di jaamu yàlla moo gën ci moom
boo ko seetloo da nga xam li ma wax mu ñëw ci li nga xam ne nag su amee dañ naan mu génn jaxasoo nit ñee gën ci moom te mooy li muy bëgg a wax mooy amma isa ala asahum sabara walam tufitu fikratan wa nadara aw innahu qasad li tarafu'i biha lima fiha min at-tamattu'i mu ne amma isa sabara mooy amma bu fekkee nag moom mën naa muñ isa sabara mën naa muñ xala asahum ci seeni lor ñoom nit ñi nee su fekkee doon na koo xam ne nag lor gi ko nit ñi lor mën na koo muñ walam tufit te jëriñu ko moom wéet ga fikratan xalaat ci yàlla wa nadar ak settantal ci suñ borom daal ne awwala nga xam ne sax innahu ndax moom qasada daa jiblu ci wéet ga li tarafuxi ngeen puukariwu bihaa ci moom limaa ngir li nga xam ne fiihaa nekk na ci beruga min at-tamattu ci bànneexu kon day su boobaa fanu di bat sopp nañu xultatuhu ak jaxasoom ak nit ñi waaye rek ci sartu bi in salima ne mën naa mucc nag in salima ne mucc na min kulli aafatin ci bépp gàkk xawat xaa boo xam ne làq na ko moom jaxasoog nit ñi fan la mën a nga xam dégg nga li wax yow mën naa xam yam waxoon fee ne bu amee mën naa beru wiit jaam yàlla ndax dana ko amal njariñ booy xool yooyu rek limaan ne bu teggi ko bu fekkee amul kon mu jaxasoog nit ñi moo gën ndax daf ne amma isaa sabaram daal ne mën naa muñ xalaa asaahum ci seeni lor wala mu tufitu te jëriñu ko moom wéet ga fikratan xalaat ci yàlla wa nazara wala settantal jëm ci suñ borom boo xoolee ca kaw lam fa waxoon mooy dane woon bu fekkee wéet gi dana ko jëriñ ci yàlla te munta muñ lori nit ñi loolaa taxoon mu ne kon mën naa wéet gi dana ko jëriñ te munta muñ lor gi ko nit ñi lor fii nag dana la su fekkee doon na ku mën a muñ lor gi ko nit ñi lor te wéet gi itam jëriñu ko xalaat ci yàlla jëriñu ko settantal ci mbindee fi suñ borom yi gis kon loolu teggi ko na foofu daal ne aw innahu wala nga xam ne moom sax xasada li tarafon yi dafa jublu ak puukarewu ci beru gi mi beru bi haa ci moom nga xam ne jafe daal léeg-léeg mu jafe nit ñi kenn du ko gis ñu naan dafa tëju bi yàgg mu génn nga xam ne looloo ko neex nee na limaa ngir la nga xam ne fii haa nekk na ci tëju googu mi ne tamatuwaay ci nooflaay ndax loolu daa bànneexi waaw ndax fi ñoom nooflaay la bu fekkee ne nooflaay ba ci nekk lay dabu wala la ciy nuru daraja kon nee na su boobaa kooku daal gën dem jaxasoo nit ñi lañ sopp ci moom te bayit woowu tam boo xoolee lim ci wax muy aw innahu qasada li tarafu'i biha lima fiha min at-tamattu'i mooy contraire li mu wax ci bayit bi ci kaw ne wa laysa sa tarafu'in biha walam yuxtaj ilayhi lil masalih naam ndax fee dane woon lay tax mu mën a beru mooy boole na ci doonul koo xam ne day puukariwu ci beru gi te it nit ñi aajowuñ ko fii nag mu ne kon aw innahu qasada li tarafu'i daane wala nga xam ne sax puukariwu la jiblu ci beru gi ak la ca nekk ci noflaay su beeree boobu daal lañ sopp mooy mu génn jaxasoo nit ñi moo tax mu ne bu demee noonu moom fanu di bat sopp nañu xultatu ak jaxasoo nit ñi waaye jaxasoo gi it sopp rek la wax maanaam imposé wuñ ko ndax jaxasoo nit ñi itam daa bari daax si moo tax mu ne in salima ne mucc na min kulli aafatin ci bépp gàkk-gàkk boo xam ne xawat xaa làq na ko moom jaxasoo nit ñi fan la mën a nga xam ndax jaxasoo doomu aadama it li ñu nekk ci ay problème dafa bari daal ni amma isaa kaana daal lim nekk na muxtaajan di ku ñuy aajowoo loxo ñeel ko li ajli islaahin ngir digub yéwénal bu dee ko ñuy aajowoo ndax yu bari yuñ koy aajowoo ci lislaam kon fa ujibat waral nañ loxo ñeel ko loxo waral nañ ci moom alxultatu mooy jaxasoo nit ñi nee na su ca boolee doon koo xam ne dañ koo aajowoo ci diine mel ni imaam wala jàngale wala yu mel noonu subaa moom nee day war ci moom muy jaxasoo nit ñi su mënta ñàkk beru itam waxtu wañ koy soxlawoo moom du ko sañ a beru looloo tax mu ne qadra darurati kem la mënta ñàkk kon su ne fa ujibat dañuy waral ci moom lañ jublu mooy jamono bañ koy soxlawoo boobu mooy la nga xam ne du mën a ñàkk mu génn moo tax mu ne qadra darurati su fekkee julli la moom kon saabu julli jotee faaw mu génn jiite mbooloo mi su fekkee am jàngale la it saabu jàng jotee mu génn jàngal mbooloo mi su dee yeneen yi war a def ci lislaam it noonu
moo tax mu ne ka taalimil wara ndiki xamal mbindeef yi wakal jamaati ak ndiki mbooloo mel ne kuy jiite ci juma wala ci jàkk rawaahu nettali na ko man ka nga xam ne dara xam na la muy wax mu jàll ci beneen kenn ci kenn yu tasawuf muy li ñuy wax at tawba limoon na ko léegi ci kenn yu tasawuf yi xaqiqatu tawbati tarku danbi sabaqa misluhu li wajhi rabbi wax na dëgg nee na xaqiqatu tawba dëgg tuub tarku danbi mooy bàyyi bàkkaar bi sabaqata fekk jiitu na misluhu am kemam li wajhi rabbi ngir jëmi yàlla mais dëgg tuub mooy bàyyi bàkkaar bi te fekk tëlewoo ko nga xam ne ba tey yaa ngi koy man da nga koo bàyyi rek ngir wekk yàlla mi nga xam ne moo ko tere waaye sax tëlewoo ko moo tax mu ne xalax tiyaarin ci ak coobarewu dangaa coobarewu bàyyi ko waaye tëlewoo ko moo tax mu ne laa ka mislil bakami waxuma ndiki ku luu laa waxuma ka mislil bakami mel ni ku luu ki nga xam ne daf daan wax lu ñaaw rek ci làmmiñam baam demee ba luu ba mënatut a wax door bind ci këyit ne man bàyyi naa wax lu bon xam nga ko dañuy jàpp ne da koo mënatut a wax rek kon tuub dëgg-dëgg mooy nga bàyyi ko ca ba nga koy man bala dara jutut nga xam ne mënoon ngaa wax lu ñaaw ca nga ko bàyyi woon waaye dem ba mënutoo wax rek bind ci këyit ne bàyyi naa wax lu bon kooku taxul ñuy wax tuub dëgg-dëgg teewul nag la nga koy bind teewul moom bu dee dëgg ci yow yàlla xam na ko te bu dee dëgg ci yow daf lay jéggal wadaa i farjin wala jàngoroy sawukaay koo xam ne daf daan njaaloo di def ñaawteef ci wàllu njaalo ba tële daane moom loolu moom bàyyi naa ko bis na kay tey jeex na takk bàyyi naa ko te fekk daf koo mënatul xam nga boobu ba tey it loolu du leer ndax dañ naan rek da nga koo mënatul waaye ba tey li ma waxoon rek su fekkee dëgg la ci moom yàlla dana ko xam te kon dana ko jéggal su ko defee naka noonu waa man ak gumba itam kuy xool lu ñaaw di ko xool ba mënatoo gis say bët yàqu nga door ne banaa ko it yàllaa xam wasama mooy ku tëx koo xam ne daf daan diglu lu ñaaw di ko diglu ba noppi yi baaxatut mënatut a dégg mu door ne bana ko it ba tey yàllaa xam mu def woo tax mu ne bal li fi nekk daal li am solo mooy tarkuhu bàyyi bàkkaar bi di ta'zimil azim ngir màggal aji màgg ji faqat dong bàyyi nga ko rek ngir màggal yàlla mi nga xam ne moom moo ko tere waaye sax du danga koo tële wal xaw fi ak ragal ga itam aydan ba tey min azabihi ci mbugalam ma al alimi way aji metti ragal nga mbugalum yàlla mim la tëkkoo ci bàkkaar bi te itam wekk nga ko ngir màggal ko moom mi la ko tere tax nga bàyyi ko loolu daal leena mooy dëgg-dëgg tuub kon daal tuub dëgg-dëgg mooy lañ la tere nga bàyyi ko ci jamono ba nga koy man waaye demoo ba tële ko door ne man bàyyi naa ko tuub gi it nee na ma am na daamati mu ànd ak réccu xalaamaa ca la nga xam ne xad xalaa wéy na minal maasi ci ay moy wal xiyo bi ak i sikk mus jalaa yu mën a doon nee na bokk na ci sarti tuub nag nga rëccu la la raw lépp ci ay bàkkaar nga rëccu ko bàkkaar yi ak sikk yi nga rëccu ko mu naqare la ci soxol wa niyatun ak yéene itam an laa yaxuda ci mu bañ a delluwaat sarmadan ba faw li kulli shay'in ñel ñëpp mbir li kulli shay'in ñel mépp mbir moo xam ne lay sa yur diitu gërëmloo asamado kilifa gi muy sun borom subhanahu wa taala nee na bokk na ca sarti tuub daal nga bañ a delluwaat tam ci bàkkaar boobu nga defoon lépp loo xam ne yàlla gërëmlu ko daal nga fas yéene bañ cee dellu ba faaw loolu ci sarti tuub ci la bokk loolu waxoon na ko ci jawharun nafis tuub dafa am ñetti sart mag ñi sax daan nañ ko wax di ko misaal ci ku joggi aw xal dañ naan tuub dafa mel ne rek ku joggi aw xal ndax ñetti sarti tuub mooy bi ci njëkk mooy nga bàyyi bàkkaar bi fa saasa mooy tarkuhu faqat li ta'zim al azim mooy bàyyi bàkkaar bi ñaareel bi mooy nga rëccu def gi nga ko doon def ñetteel bi mooy nga fas yéene dootu ko defati mukk te di ko tay loolu mooy ñetti sarti tuub yi nga xam ne gépp tuub boo xam ne loolu daje na ci rek suñ borom jéggal na borom su ko defee mag ñi buñ ko misaalee ci joggi xal nag ñoom dañoo gis ne ki joggi aw xal la muy njëkk def mooy gaaw teggi tànkam waaw aw xal moom bu yàlla dogalee nattoo la ba nga jumba joggi ci moom na ngay teggee sa tànk du yeex waddet lay doon loolu nag mooy daal di bàyyi bàkkaar bi fa saasa ki joggi aw xal itam bu teggee tànkam la cay topp mooy day rëccu lu mu doon tëñëx tëñëxi ba joggi ko loolu lay rëccu
mooy nga rëcculoo doon defe bàkkaar bi ma an nadamati ala ma qad qala min al maasi wal xuyubi musjala la ko ñetteel mooy da ciy boole fas yéene dootu joggi aw xal mukk te di ko tey loolu mooy fas yéene bàkkaar bi dootu ko def mukk te di ko tey xëy na sax ëllëg yàlla natt la saytaane ëpp la doole ba nga defaat ko waaye kon du sëg bëgg maanaam daal fas ngi ne doo ko defaat te di ko tey moom mooy wan niyatun an laa yaud sarmada li kulli shay'in laysa yurdi samada mu ne ba bokk na ci sarti tuub nag radduhu ak delloom kullal mazalimi ci léppi tooñaange ila arbaabihi mu jëm ci seeni boroom kama nazamtu ndikk mi ko waye awalan ci njëlbeen nee na bokk na ci sarti tuub nag li ñuy wax raddul mazalimi delloo ay tooñaange képp koo tooñoon nga delloo ko tooñaange bu dee tooñaange alal nga delloo ko ko su dee tooñaange kàddu ci làmmiñ nga jéggalu ko ko daane fa raajaxan na nga dellu yëri nidaamana suñ way wa lil axdari ñeel abdurahman al axdari nee na way wooye ma woyoon nga xam ne laxdari yu laa woyoon def ko téere muy jawharu nafis nee na boo ca delloo tajidhu da nga ko fekk waadixan muy aji leer wuduxal xamari kem leerug weer nee na leeral naa ko nañ ci sama téere boobu ñuy wax jawharu nafis nga xam ne fii dañ ciy xame ne kon jawharu nafis la njëkk a def ci masaalikul jinaan boo demee foofu daf koo séddale dellooy tooñaange bu dee koo tooñoon ci jël alalam nga delloo ko ko su dee koo tooñoon ci ay kàddu nag yoo ko waxu ne ñaaw nga jéggalu ko ko mu ne xultu wax naa nag man Sëriñ Tuubaa ndax ne woon na saa bu ne xultu rek moom moo wax moo tax mu ne xultu fa jiilu haada zamani jahiloo ilma tasawufin fa xayran ixmaloo yenn génération bi jamono jii day dañoo réere ilmu tasawuf ba tax na ixmaloo négligé nañ xayran aw yiw yenn génération bi dañoo réere lool ilmu tasawuf muy xam-xamu tasawuf ba tax na nee na sàggane nañ aw yiw bu baree bare ndax tasawuf léppam yiw la daane is ngir jahiloo réere nañ bi kaw nii ci nekk moom tasawuf sabilan di aw yoon woo xam ne dafay jëme nit ka li xadaratillahi ñeel xadaratul ilahiya muy xadarab suñ borom ba subhanahu wa taala ne loolu nit ñi dañ ko umpale fa xaaboo ba ñu sooy jiilan cig maas sooy mooy perte rek wa jahiloo umpale nañ bi kaw nii ci nekk moom tasawuf xayra duxli di ngën gi ndaxañteef mooy di gën gi ab denc yow ma taxaabu ni ci bisub taxaam boobu muy yowmal xiyaam isal hawlu ndéem tiitaange la xadara teew na nit ñi dañoo umpale tasawuf ñi mu nekk yoon woo xam ne boo ci jaaree da ngay bari aw yiw woo mën a denc ngir ëllëg yowmal xiyaam mu amal la njariñ wa jahiloo umpale nañ bi kaw ni ci nekkam xayra duxri di ngën gi ndaxañteef ak duxur mooy loo denc ngir ëllëg mu jariñ la yowmal xiyaam moo tax man yow ma taxaabu ni ci bisub naxante ba isal hawl ndéem teew na isa xadara ndéem teew na alxawlu tiitaange la taxaabun daa bokk ci turi yowmal qiyaam suñu borom da ko tudde ay tur yu baree bari yu bokkut alxaaqatoog alqaariatoog ak taxaabu nag yooyu yëpp turi yowmal qiyaam lay tegtale mu ne ba tey wa jahiloo réere nañ bi kaw nii ci nekk moom tasawuf xayra ulumin di ngeen gi xam-xam yuf nii ba jar na jeexal alfata cam si umruhu ak dundam fii haa ci moom umuman ci matale ñu ne ba tey umpale nañ tasawuf ni mu nekkee fànnu xam-xam boo xam ne jar na nit ki jeexal ci tàkk ak dundam